Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. jërëjëf mbokk yi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax teew fi nga xamante ni mooy Tëngéej le grand champion Ama Neex woote open press bu rëy rëy open press bu mag ndeysaan moo koy xabtalu ci tëggkat yi moo Ama Neex laa ilaaha illallah Ama Neex a ngi noonu moom Ama Neex moo woote open press moo tax bu wootee dafay daal di neex ndeysaan Ama Neex a ngi noonu nee naa leen daanaan la yat ko seet moo ko yàppee di nga xam ne laa ilaaha illallah avancé waaye sama xarit bi am bu Pikine foo nekkee Ama Neex a ngi noonu Ama Neex la 1er janvier dafa nar a ñëw wane li nga xamante ni mooy sañ-sañ ndax moom la dugg ci open press bi waaye ñoo ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wérle waaye également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté bu ñu mën a génn woy li nga xamante ni mooy seen activité waaye mbokk yi di ñaanal réew mi jàmm nee naa lu dul jàmm ko gën te jàmm gën jama waaye Ronaldo gi noonu Ama Neex a ngi noonu ba tey moo ngay wis di def la ka neex ànd ak Gamou Gueye Alpha 2 bu ma gisee Alpha 2 sama xel dee dem ci Papa Yade numéro 2 ndeysaan kooku xaritu Badou Mbaye la woon l'adversaire de Youssou Ndour moom doomu daangu moo ngay saafanteeg Ama Neex laa ilaaha illallah doomu daangu moo ngay jaayu moom tamit jël ko waaw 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 jëlal lii waaw waaw tey lii open press bi open press Jambaar tamit yegsi na Sey Jambaar yegsi na doomu Modou Lo bi yegsi na Ama Neex nee na waaye Karbalaam tamit yegsi na nee naa leen mbooloo mooy doole Ama Neex ay raxam wuy si nañ ko ak ay xaytam ak ay soppeem rawatina fans yi
ndeysaan waaye le 1er janvier Gaston Production moo woote yàgg nañ woote muy neex mais cette fois-ci dafa nar a raw moom mii di Sey Jàmbaar dina ci bëreeg Bébé Talla waaye Ambroise ak mu nekk ay combat yu neex ay combat yu doy waar mu nekk ñaari poule yi nga xamante ni ku fa génn di nga dégg daal ci làmb waaye Tima Sop maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax ama neex a ngi noonu moo ngay box laa ilaaha illallah di cëppi cëppi yëngal bopp bi ren li jéggi ndeysaan waaw jëlal ma doomu daangu yow waaw lii la bëgg dafay neex ama neex ba tey ndeysaan kenn du mo waa Tëngéej jëlal ma Sey Jàmbaar waaw laa ilaaha illallah Sey gi noonu laay Karbala ngi noonu waaw day fi neex ndeysaan maa ko fa am waaye Badou Mbaye suma xarit bi maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax maa ngi koy ziar bu baax a baax waaye ama neex moo koy bokk mama yaa ngi noonu di romb moom tamit moom ba tey ay gars dañ ko war a mën a jël bu bëri ndax ci làmb la bokk moom Mama Ya waaye Gamou Gueye tamit ginnaaw bu mu bokkee ci club bi jëlee fa ñetti defet ba tey kenn déggaatu ko waaye champion la ndaanaan la bu bëree mu neex bu feccee mu neex à chaque fois bu ñëwee ci làmb dafay daal di neex moom tamit Gamou Gueye waaye am bu Pikine suma xarit bi borom la 29 décembre Séeri Oumy Baye Mouhamed maa ngay nuyu di ko ziar de suba bésam la nee naa leen bés du tuut borom rek lay tollool te ku aaye nag wal sa moome ama neex moo koy joxe ay inde nee na ma reen jégg la waaye ay ki ngay dajal borom wàccal ci suuf Zambala la
lay jël waaw waaw positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bee ki fi indi fii si réew waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim may na la si affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yéene non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw na leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na. yoo tot lay moom kay déggul ma la kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo